assalamu alaykum kapa ma ngi xox sit ya di kon tv tay mo len gungé fi ci abassa ñuy wajjal le 6 juin tay ñu fekk defé modou secrétaire général bi mu ngi di modou buñ la bayé touti ak mbokki sénégal lan ngay faram faccé mbokki adina pour mëna xam abassa bi lan moko waral ak tay ñu gis la cos yi ak yenen yo xamantene yow bokku nga ci koy gëna doxal tay ñu bayla ak askanu sénégal ñu lay dégglu pour nga joon ci ay taktali leex assalamu alaykum rahmatullah ñu ngi nuyu ñepp di len ziaré di len jaajeuf ajeen ma ya di kon tv bi wax ne mon may mamadou diouf nek secrétaire général costis moy comité d'organisation de la salat tasbih la ilaha illallah sahab donc mu nek comité bo xamne ñu ko créé en 2016 donc organisation yag na fi mais comité bobu ci 2016 lañ ko créé mu teunk mbollem kep ko xamne day ñew di organiser ci bes bi donc ma dekk fi ñuy wax tiafra mais également ma passé ben temps bu yaatu fi ci campement ngeko ci gatal rek moy costis moy ñi nga xamni ni bo ñewé fi ci salatas bi ñi ngay gis ñu sol ay lacoste ñom ñep ñu rolé ko yoré lepp lo xamni ni moy ligéyu organisation bi donc boko ko famille bi donc di wéy également ci ndigalu kilifa yi lepp lu ñu def rek ñu koy def ci seen ndigal donc ci fi ci ngeekox nak yaakaar na né amul ben daaira wala ben organisation bo xamni ni bokul ci costis bi ñepp ci bok ñepp ci participer ñepp ay bok ci liguey bi donc lolu mu nek lo xamni lu am solo la donc ci bes bi dal ñuy fatali ñepp di ci wo ñepp vraiment bëggoon dal bu ñu ñëwé ba ci bes bi képp ko xamni ni wa ngeeko nga képp ko xamni ci zone bi nga bok nga ñëw marqué ci sa empreinte def ci liguey bo xamni ma sha Allah ñepp koy fatali ko di mu nek le 6 nak way avant le 6 bi ñom ben xadra bu yaatu buñ fi wara def ci vendredi bi le 3 donc ñu ci wo képp ko xamni ni julit nga di wax ashhadu an la ilaha illallah fekke hadra bi ñu joggé fa ci hadra bi nek ci ligue bi samedi dimanche lundi mu nek julli ba ñu ci wajj inshallah taala d'accord légui ñu gis daw ak yenen année ñu ngi doon am problème fu ñuy garer sen auto ti dégg na ni ren amna changement bu muccu ay bo xamantene tel gën ci jël sen engagement ci parking bi lool est ce que mën ngeen ci faram faccel tuti waaw xam nga fi dafa xaw bërepp bi porte buntu bu ñuy wara mëna jaaré pour auto yi du mo doon nek suñu problème mo doon tax garer fi ñuy auto yi di garer am doon am problème mais amnañ fi ñaari parking benn parking wona parking officiel la moy boy dugg ci tol bi joggé ngay ko fi ngay jëk jot muntu bi ngay jëk jot officiel fofu lañuy duggé mais parking public bi moy boy jéxal tol bi ci côté réserve bi fofu la parking public bi di nek donc képp ko xamné indi ko so auto nek ci parking public bi fofu ngay dem garé ko nga ñëw ci ligé bi mais officiel yi rek lañuy may ñuy garé ci côté ngay ko té fofu du parking bu yaatu parking bu ndaw la mais feulé mom inshallah képp ko xamné indi ko so auto rek ko fu mëna garé ñi ngay yeb ñuy wajj dox ñew ci bëre bi ñu jull inshallah taala ñom yakana ne jafé jafé lu ci am ren inshallah taala inshallah légui ñu bëgg la lajja tamit amna ño xamantene seen fitu tok pour ñew parce que def katu ñaawte fi té ren digg na ni jël ngeen ci engagement bu am solo préparer ngeen ko bu baaxa baax ba jël ci ay motukaay woor tay ban tektal ngay joxe ci lolu waaw lolu mom xamna amna ci lo xamne ni légui gendarmerie la donc waxtaan nañ ci CDD bi waxtaan ci CRD bi ak wa gendarmerie mais également ñun ñi nga xamne ñoo nekk ci comité d'organisation bi yoy yeb jël nañ ci ay matway donc ñu ngi ñaan képp ko xamne da ngay ñew pour def fi ñawteef akana bu gisé wax ji ñuy wax ni mom di nga gëna téyewat bop parce que fi mom duñu may espace képp ko xamne da ngay fi ñew pour def fi ñawteef mom duñu ci may ben espace lool mo ci nekk waaw légui fi ñi terminé moy ñi nga xamantene dañuy tok seen kër yi naan digënté bi sori wul suma démé dina am fu baax mëna julli té dañuy ñëw nak liñu yaakar ak li am du ben parce que nit ñi dañuy bayé ko fu ne ci adina ñëw fi ci campement ngi xox tay ñoñu ban message nga leen la sé té ñu dëkk campement té wara ñëw téru gan li mom ñono wax wa ngeekox moy képp ku tok ba midi ñëw fi ni do am espace boy tok ci kaw télé bi ngay julli wala fenen donc ñu ngi ñaan képp ku dëkk ngeekox nga téra ñëw parce que bo togué sa kër ba añ mom ragal na do am foy jaar pour mëna julli nga di nga mëna sax julli ci teli bi wala fenen parce que ni fi ni ñew ci nit kan xamul nu mu tollu rawati nak mu nek at bo xamne nit ñi xefon nañ ko ndax ñaari at ngir ñewu ñu amul donc ñu leen di ñaan di kep ko xamne wa ngeekox nga mëna téla ñew nek ci ligue bi mëna fekke julli bi inshallah taala te amna ñaan yu am solo yo xamne dañ ko def bala julli bi amna kamil bu ñuy def yoy yep bëggoon nañu kep ku dëkk ngeeko nga ñew barkelu ci bokko ko fekke ko lool mom inshallah taala ñu ci wo wa ngeekox yep inshallah way sankay ñu message dima laacc khadra bi nga xamantene mom ngeen wara am vendredi la wala kañ la wa khadra bi vendredi le 3 la waxna ko sank vendredi bi ñuy jup sini inshallah wa moy khadra bi bokko wa khadratul malika bu ngeko donc ñu ci ñaan ñep inshallah taala ñu tewé ko ñu téla ñew fi lañuy défé fi lañuy julé takusan buñu paré ñu def wadifa buñu paré ci wadifa bi nak ci lañuy def khadra bi inshallah taala mu ngoku deg ngeen ko bu baakha baax secrétaire bi ni mu defé waxtan
gëna ñaaxat gaay yi pour ñu wajjal ko bu baax baax way di ñaaxat képp ko xamantene doomu adam nga fo mëna parce que nak dañu nambon bëss bi dañu ko nambon kon tay nak ñu ngi ñaan yalla nañ ci yalla duggal ci bismillah ñu yéggalé lepp ak alhamdullah lan ngay taggo waaw limay taggo rek moy di wo ñepp ci bëss bi inshallah taala képp koy ñew nga téla ñew inshallah yaakaar na képp koy ñew itam bo amé lo indalé ci ñam way mos nga indalé ko parce que li fi tew ci nit ñepp duñ leen mëna jox lu ñuy mëna mos ci walu lek waye inshallah bu dé ci walu ndox ak yoy mom dinañ mëna am lu doy lo xamné képp ku fi maraw yu démé non dinañ mëna jox ndax ñuy ñaan képp ku ñew rek bo ñewé nga teunku ci li nga xamné mom lañ fi diglé ndax képp ku ñu wax né togal fi rek sa jamm lañ la bëgg donc li nga xamné ni def yef ci yoon mu jall mom lañ bëgg képp ku ñu wax ni fi yoon la bu ci tok itam nga dimbali ñu rek nga bacce tok ndax dañu am ay sapeur am ay croix rouge ñi nga xamné ni fi da fay tang nit ki mën na jëk jëk rek daanu wala crise wala yu démé non ñom dañuy soxla yoon bo ga buñ lay jëlé récupérer pour yobul la ci bërepp bi nga mëna fajo mo ko ñi ñaan nit ñi buñu ñëwé nañu samwanté ak tektal yi nga xamné ni ñi yor organisation bi mom lañ fi tek ak quoi famille bi inshallah taala loolu lañuy tagato di len jaajeufal di len ñaanal yalla yaata yalla sam yalla yalla deugereul seen taxaway di remercier également Pape Doudou mën na wax né suma bokké ci comité d'organisation mo ci duggal ndax nit da ngay am reconnaissance tay mën nañu wax né xeyna ma jité entre guillemets way jité wuma xeyna rek liggéey buñu ma denk la rek way ñom ñi ño nekk ci sama kanam donc mom mu doon ku baax ku am pass ku am yité li suma ci nekké tay ji moma bolé won ci daaira sopp Seigne Babacar Semansou ma nekk ci doon ci liggéey ak ñom mu ñew bolé wat mo également ci comité d'organisation bi donc suma ñewé ba am ci teer bu ma ci am tay ji suma ci sante yalla mom itam da ko ci sante kon mom ñukoy ñaanal yalla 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 samok yaane yalla gëna dëgëra taxaw assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh mu ngokku jëre ngeen jëf sur yadikon tv lay doon ñu ngi leen di jaajeufal gañi di leen ñaaxaat bu baax baax comme nim ko waxe ni ñepp genn ñu ñew andando julli li nga xamantene moy ñenti rak yi jëre ngeen jëf sur yadikon tv